attan li te mën ko yàlla nañu ko defal. alxaaji Masata jërëjëf, alxaaji Abdul Aziz jërëjëf, alxaaji Babacar jërëjëf, alxaaji Baay jërëjëf, alxaaji Xalil jërëjëf, ah ñi ci des ñëpp jërëjëf, alxaaji Fall jërëjëf, alxaaji Moodu Fall jërëjëf. moom daal ci gàttal yéen ñëpp jërë ngeen jëf na ko waykat ba waxe woon. yàlla na yàlla fay yiw. damay wax ni guddi yëpp guddi yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, ndax mooy sangu àdduna ak àllaaxira. fu ñu teg sunu tànk yonent yàlla Muhammad ñu fay yóbbu, waaye fii moom bu ñu fi tegee sunu tànk ginnaaw yonent bi Serigne Abdoul Aziz Al Amin moo tax. maa ngi koy wax avant gàmmu gi, may am ku dikkaam lu may laaj ma ni ko Aziz day gàmmu gi muy def defewu ko bakkan, dajay am ndigalu turandoom di ko def. bu doon lu muy defee bakkan bu boobaa mënees cee wax, waaye man xawma lan ndigal mooy dellu ginnaaw, mais ndigalu sëñ Abdou du dellu ginnaaw. looloo waral ma ne yéen ñëpp jërë ngeen jëf. jërëjëf. ndax nitu yàlla am na loo xam ni bu ko xasee joxoñ lu coow bari bari joxoñ ba day yegg, te mënees naa werante cër, waaye cëru sëriñ Abdou du lu ñuy werante, ndax ku ne xam na digganteem ak boroomam, ku ne xam na li mu liggéeyal yàlla, ku ne xam na lim liggéeyal yonent bi, waaye ku ne xam na lim liggéeyal maamam Cheikhul Haaji Malick radiyallahu anhu, ku ne xam na lim liggéeyal baayam Seydi Aboubacar Sy. yàlla na nu ko yàlla fayal. kon yéen ñëpp jërë ngeen jëf. Cheikh dafa guddi te fi mu toll nii affaire bi na nekk tëggu ndënd ak sémmiñ rek, neex genn naqari genn, du dëgg fu la neex awal. fa wallahu ashyaa al uxuwati kulla. yàlla na nu yàlla fayal Cheikh Seydi El Hadji Malick. wa ataa miftaaxan xubayla intiqaalihi. Cheikh ndénkaane balaa neex ki lay dénk bëgg lim lay dénk. fa wallahu ashyaa al uxuwati kulla. Cheikh El Hadji Malick li muy dénkaane moom mi koy dénk daa bëgg ki mu koy dénk. fa wallahu ashyaa al uxuwati kulla. sa turandoo dafa wax ni bi El Hadji Malick di wane ginnaaw lu mu yoroon dajale na ko ba mu nekk benn bukke mu am ci loxo bu mu ko teg. fa wallahu ashyaa al uxuwati kulla. ban loxo la ko teg booboo jëral lijjanti nag. fa wallahu ashyaa al uxuwati kulla. dafa wax Cheikh El Hadji Malick ni ko jikko yi ñuy tànn ci sang ñëw naa ci yow Maodo fekk ko ci, jikko yi ñuy tànn ci ku baax ñëw naa ci yow Maodo fekk ko fi. Alaaji Adam maa ngi lay ziar. jikko yi ñuy tànn ci ku teey ñëw naa ci yow fekk ko fi, jikko yi ñuy tànn ci nitu yàlla ñëw naa ci yow fekk ko fi. waaye li ma jaaxal yow baay bi ngay wane ginnaaw jikko yooyu ma gisoon ci yow yëpp damaa gis yu ko duubul ci ki nga bàyyi sa ginnaaw, moom da koo yoroon nga ñëw dolli ko wala lu xew. maam Cheikh ni aha kay bi ma ko gëstoo laa yëg ni lu Alaaji Malick amoon benn bàyyi na Babacar Seck fukk, lu Alaaji amoon fukk bàyyi na Babacar Seck téeméer, lu Alaaji Malick amoon téeméer bàyyi na Babacar Seck junni. ni Maodo mel la Babacar mel, moo tax Babacar gënul Maodo. fa wallahu ashyaa al uxuwati kulla. Sayid Cheikh ni ko fa wallahu ashyaa al uxuwati kulla. wa ataa miftaaxan xubayla intiqaali. Cheikh xanaa xamoon ni léeg-léeg nit di joxe ndono am lum desal. léeg-léeg nit di joxe ndono am lum desal. Sayid Cheikh nee na li yàlla li Cheikh Al Hadji Malick jox Serigne Babacar Sy da koo jox te bàyyiwul dara. fa wallahu ashyaa al uquwati kulla. waaye li gën a neex wa aataahu al miftaax, caabi ji gaa yi di wër pour di ci tijji kot yi ak buntu yi tëju yow Babacar Sy la ko Alaaji Malick jox. te ba mu lay jox caabi ji joxu la caabi ju bon, dalaa jox caabi joo xam ni buntu boo dugal boo tijjee mu tijjeeku. kot yi kenn mënta décoder Alaaji Malick jox na la ko yow Babacar Sy ba nga mën koo décoder. moo tax fa wallahu ashyaa al uquwati kulla. waaye wa aataahu al miftaaxa loola kañ la am. intiqaalihi. loolaa ngi am lu njëkk ngeen di teqal
teqalikoo yàgg Alaaji Malick lu njëkk ngeen di teqalikoo la Cheikh Alhaaji Malick yoroon avant ngeen di teqalikoo yëkkati na ko teg ko ci sa loxo yow Babacar Sy ba dara manqué wu ci ndax nag ginnaawam li Maodo bàyyi ndax fam ko bàyyi woon foofa la nekk ba léegi wala romb na ko foofu la wax ci ne xanaa yëgoo ni bàyyi bu faatu bàyyi ay zeng doom ju fa xippee tey borom jom bala ngaa nelaw da nga koo terrasse bàyyi bu faatu bàyyi yëpp terrasse doom ju fa xippee tey borom jom bala ngaa nelaw da nga koo R+1 lu bàyyi doom ju am jom da koy bëgg a yokk. dëgg la looloo tax Seyid Cheikh ni li El Hadj Malick bàyyi kim bàyyi di borom jom da koy yokk Cheikh yëg nga ni sëñ Babacar bi Cheikh Alhaaji Malick génnee àdduna ñu dëj ko ba pare daa ñibbi Ndar 2 ans tegul tànkam Tiwaawan sëñ Babacar Sy biñ dëjalee El Hadj Malick ba pare daa jóge Tiwaawan ñibbi Ndar toog fa 2 ans jaarul Tiwaawan xam nga lu tax parce que ca dëj bañ doon dëjal Cheikh Alhaaji Malick daa am ñu doon wax ni Babacar Sy xale la ba pare Babacar Sy dafa bëgg sañse ndar la kii nan lay wuutoo El Hadj Malick sëñ Babacar dëj ba dëj bi jeex te lu jiitu dëj bi jeex Serigne Abdou nee na bi mag ñi dajaloo Maodo faatu lañ ko woolu mu ñëw ñu ne ko yaa fi nekkat yaay taawu Maodo diw mii toog sa baay la mat na Maodo mën na Maodo diw mii sa baay la mat na Maodo mën na Maodo diw mii sa baaya mat na Maodo mën na Maodo diw mii sa baaya mat na Maodo mën na Maodo dañoo bëggoon a waxtaan suñu biir nga bàyyi kenn ci sa baay yi mu wuutu Maodo nga topp ci kawam sëñ Abdou nee na sëñ Babacar ci ful la ja mu ni loolu rek la ñu ne ko beneen bi ci des mooy nga may ñu ndigal ñu bind ay lettre ku toll ni Alaaji Malick bu faatoo dëj ba dana bëri mbooloo ñu yónnee ay lettre ci ñi am kàttan ñu dimbali ñu dëjal Alaaji Malick sëñ Babacar ni leen loolu rek la ne mag ñi ni ko waaw Cheikh Al Khalifa ni leen bi jiitu mooy yéen ñii di ma woo bëgg a bind ay lettre yéen la seen baay dee wala man la sama baay dee ñu ni ko yow la sa baay dee mu ni bàyyi leen ba ma tële ngeen door a wut ndimbal li ngeen di lijjanti nag muy ko wuutu Alaaji Malick Cheikh Al Khalifa ni leen da ngeen a tardé donn naa Maodo juróom-ñaari at di dundandoog moom muy door a faatu juróom-ñaari ati Maodo yu mujj yëpp sëñ Babacar mooy xalifa Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Cheikh Alhaaji Malick mbub mi la sol Babacar yor sirru ba alaaji loolu yomb naa gëm bi Mouhamadou Rasulullahi faatoo Fatimatu bintu Rasul moo yoroon sirru xilaafa rasulillahi waaye booba Babacar Sadiq moo nekk xalifa rasulillahi te sirru bi booba Babacar Sadiq yoru ko Fatimatu bintu Rasul la ko yor xanaa xamoo ni tax Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Chérif dangereux lool la looloo tax Cheikh dangereux parce que sirru ba nekkoon ca Fatimatu bintu Rasul jaaraatul fenn ci Cheikh Seydi Ahmad Tidiane la ñëw ginnaaw Fatima ay sëtama ko donn muy Xasan ak Xuseyn ñoo yoroon sirru rasulillahi ñoom ñaar ñu kii yee meññ Cheikh Abdul Qadir Jeylaani kii yee meññ Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Chérif il Fatimi ñu seddoo sirru yonent yàlla Muhammad ba Babacar toog na ci xilaafa rasulullah yorul sirru ba Omar toog na ca yorul sirru ba Alin toog na ca yorul sirru ba Ousmane toog na ca yorul sirru ba keroog bi El Hadj Malick di faatu fekk na Babacar si nekk xalifa Cheikh Tidiane looloo tax mu daan wax ni bu ma Maodo jurul woon it ma doon Cheikh ma doon ko bu ma Maodo jurul woon it ma doon xalifa Cheikh lu tax mu ni bu ma laman fànden juróon ma wuutu Cheikh Seydi Ahmad Tidiane mu ne wa xalifatun mu ne ndax fi mag ñi naane ba am cër bi ñu am falaa naane man Babacar si Cheikh loolu kenn laa déggaat mu wax ko muy sama turandoo Serigne Abdoul Aziz Al Amin At-Tijaani moom dong laa déggaat mu wax ko fii ci rawdu baayam bii la toog rawdu Seydi Aboubacar si fa la toog moom Serigne Abdou wéeru ci rawdu bi ni coow li rek a fi nekk waaye fi mag ñi naane falaa naane ni joxe cër rek a fi ne waaye su ma neexoon man Aziz lu waay wax foo ko waxee ma nettali la ko fii la ko waxee ci ay rajo fa guddi waaye kon ma ni bisimilaay may jàng way di ci bégal ku sopp mbay jëmale ko
ci doomi mbay sëñ Abdou mi jëfali magal Seydi Mbay gërëm naa la Mam Dabax gërëm naa la Sidi Jamil gërëm naa la rawatina Soral Maktoum wa xalifatun dégg te man Cheikh sëñ Babacar wax yi ñu koy wax yi du garaaw xam nga luy garaaw ñi wax yi seetal loolu wax boo ko déggee bala ngaa àtte peeseel ki wax bi mooy kan boo déggee wax bala ngaa àtte wax bi da ngay peser ki wax bi mooy kan mais am na wax joo xam ni boo ko déggee xool ki ko wax xam mooy kan doo am jotu tontu ko boo ko peser doo am jotam mais am na koo xam ni bu waxee wax ba day rëy sëñ Babacar Sy ñi ko wax yi ñu ko wax ñi ko wax ñoo rëy moo tax wax yi rëy ay rakkam yàlla fay ay rakkam wa xalifatu ñan la ko wuutu lil ahmadayni moo wuutu ñaari ahmad ya wa malikin ahmad bu njëkk baay muhammad rasulillahi fil ilmi ahmadu ñaareel baay cheikh Seydi Ahmad wa malikun moo wuutu ahmad bu njëkk ma di muhammad wa malikun moo wuutu ahmad mu mujj mi muy cheikh wa malikun moo wuutu alaaji malik mi baayam fil ilmi lan la leen donn ci xam-xam wal asraare lan la leen donn secret mbóot yi nga xam ne nekkul ci téere wal irfaani lan la leen donn xam yàlla yaa waarisal xutbi ak maamam te wuutu sa baay loolee rakkam ak ko wax yaa doon xutbu bu mag ba muy Cheikh Seydi Ahmad Tidiane ku bëgg Serigne Babacar defal ni yaa waarisal xutbi ak maamam te wuutu sa baay yaa wuutu xutbu bu mag ba muy Cheikh yaa wuutu maamam rasulillahi yaa wuutu sa baay Alaaji Malick cheikhul machaayix bu Serigne si daje presse bi mooy Seydi Aboubacar Seydi Aboubacar borom bone carré bay mari Cheikh bu Serigne si daje presse bi mooy Seydi Aboubacar cheikhul machaayix bu Serigne si daje presse bi mooy Babacar Sy Serigne Babacar jógal taxaw dama ni bu Serigne si daje presse bi mooy Seydi Aboubacar cheikhul machaayix bu Serigne si daje kay toog ci chaise presse bay Babacar Sy Babacar borom bone carré bay cheikhul machaayix déggal bu Serigne si daje cheikhul machaayix mooy Seydi cheikhul machaayix bu Serigne si daje cheikhul machaayix mooy Seydi Aboubacar Seydi Aboubacar Sy cheikhul machaayix nan la ko doonee cheikhul machaayix nan la ko doonee fil islaami wa diine wax boo ko déggee da ngay déglu ba dégg-dégg bi leer fatarash mahmudan wa maata muhammadan bu l'islam bi naree jooy Babacar Sy jóg fatarash mahmudan wa maata muhammadan bu l'islam bi naree am kàcce Babacar Sy jóg fatarash mahmudan wa maata muhammadan bu tariqa Cheikh Seydi Ahmad Tidiane bi naree am gàcce Babacar Sy jóg fatarash mahmudan wa maata muhammadan looloo tax Serigne Cheikh ni dundam gi comme yonent Yàlla Muhammad bi mu faatoo Muhammad mu sotti la fa fi xaalati yahdi wa fi xaalati yaqri parce que ñaar yi yonent bi doon def ñaar yooyu la Babacar Sy doon def sëñ Babacar ñaar rek la doon def mooy léeg-léeg yaa ngi koy fekk Babacar Sy toog di gindi jaam ñi mooy yàlla nee na yonent bi nee na Cheikh Seydi Ahmad Tidiane nee na léeg-léeg yaa ngi fekk Babacar Sy mu naan ndax ñam yi pare na ñu naan ñam yi pare na mu naan teral leen gan ñi Serigne Cheikh Tidiane nee na dama koo fekk ci biir mbooloo mi toog wër sëñ Babacar mu toog ni tekk benn place maam Cheikh nee na ma koy xool ba mu yàgg nee ma ni góor gi daa mel ni xaalam dafa soppeeku ma bàyyi mu dugg ci biir nee na ma fekk ko ci biir ni ko waa góor gi sànq bi ma la gisee ci mbooloo mi daa mel ni sa xaal daa soppeeku mu ne ko lu tax nga xalaat ko mu ne ko kanam gi ma miinoon ak kanam gi ma gis daa mel ni duñu benn lan moo soppi sa xaal góor gi mu ne ko Cheikh bi ma toogee ci mbooloo mi damaa gis sa maam Alaaji Malick mu mel ni daa am lu may joxañ nekkete booba daa am gan yu nekk ci saxaar gi war a wàcc si Tiwaawan te gan yooyu dañoo war a añee Tiwaawan te dafa mel ni añ bi séddale nañu ko ba pare
mu ne ko looloo tax ma xalaat boobu moo changé sama kanam. sëñ Cheikh nee na ma ne ko lu la yàlla dénk ba tax mu diis noonu ci yow. sëñ Cheikh nee na sëñ Babacar tontu ko ni ko ba Cheikh Tidiane xanaa yëgoo ni jamono bii tembe ginaar gu nekk ci kër gi te amul añ wala amul reer ëllëg yowmal xiyaam man Babacar si la ko yàllay laaj. Cheikh xanaa yëgoo ni xar mu ne ci kër gi te añul maa reerul ëllëg yowmal xiyaam man la ko yàlla di laaj. rawatina nag bakkani nit ñi ëllëg li ma yàlla di laaj mooy sama responsabilité ci ñoom. waaye Cheikh Tidiane maa ngi lay wax benn mbir ku Babacar si leel fii dana la leel fële ku Babacar si leelul fii dana la leel fële lenn kayama jaaxal ki dekki te soppul sëñ Babacar waaye ku dekki te sopp ma daa am ndam adduna daa am ndam àllaaxira. lan moo tax mu ne parce que sama soppe bi buñ ko dugalee ci bàmmeel balaa gis kenn sama jëmm man Babacar si maa koy njëkk a recevoir ci biir bàmmeel. mu ne soo ma soppul nag boo duggee ci bàmmeel ma seetaan la man Babacar si waaye boo ma bëggee ba def ñetti fan ci bàmmeel di nga xam cofeel nga ëmbal ko sëñ Babacar ban njariñ la lay jural. Cheikh Al Khalifa nee na li gars yi yaakaar ni moo xew fii bañ koy jooy Babacar si nee na ëllëg la lu gën a pire ëllëg lañ koy gis. coow li bari na ci Babacar si xale boo fëgg mu ne la soppeek Babacar si laa mag moo fëgg mu ne la soppeek Babacar si laa ku baax koo fëgg mu ne la soppeek Babacar si laa. naay wax gars yi nag ni leen sopp sëñ Babacar loolu du nit dafay am méritam mais chance lay doon yàlla moo lay defal chance nga sopp Seydi Aboubacar si. Cheikh xanaa yëgoo ni doy na sëkk ci liggéeyu ndey nit ki sopp sëñ Babacar doy na sëkk ci liggéeyu ndey nga yëg ni sopp Seydi Aboubacar si nga boo ko xasee sopp santal yàlla. sëñ Babacar si nee na ëllëg yowmal xiyaam bu yàlla dekkalee jaam ñi ku ran ca rangu yonte yàlla Muhammad ba doo am problème waaye bu yàlla dekkalee jaam ñi Cheikh yëg nga ni ku xas gis Babacar si doo jaaxle adduna doo jaaxle allaaxira. ñu laaj sëñ Babacar lan moo tax mu ne parce que ñi ma sopp ñoom neex leen ñu sopp ma mu naqari leen ñu sopp ma ñu bëgg sopp ma ñu bañ sopp ma lu tax mu ne man maa leen tànn def leen samay soppe te ku ma tànn def la sama soppe nga nekk sama soppe ku ma tànnul def la sama soppe doo nekk sama soppe man maay tànn samay soppe dugal leen ci sama bopp. moo tax ma waxoon leen ni ñi ci biir Babacar ji ñoom amuñu problème parce que dugg nañ ba pare ñi am problème mooy ñu duggagul ci Babacar ji ñoo yor coow li ndax dañoo bëgg a dugg te dugguñu looloo tax ñu yor coow ji parce que dugg ci Babacar c'est pas donné à n'importe qui. Babacar mooy bëgg nga dugg ci Babacar ji mu dugal la ci Babacar ji su la bëggut a dugal ci Babacar ji doo dugg ci Babacar ji ki mu bëgg a dugal ci Babacar ji mooy dugg ci Babacar ji ki mu bëgg a dugal ci Babacar ji du dugg ci Babacar ji bëgg a dugg ci Babacar ji taxul nga dugg ci Babacar ji. Babacar ay bëgg nga dugg ci Babacar ji mu dugal la si Babacar ji su la dugalee ci Babacar ji nga dugg ci Babacar ji su la dugalul ci Babacar ji doo dugg ci Babacar ji kim dugal ci Babacar ji mooy dugg ci Babacar ji kim dugalul ci Babacar ji du dugg ci Babacar ji. bëgg xalifa taxul nga bëgg xalifa yi bëgg nga bëgg ko nga bëgg ko su bëggul nga bëgg ko doo ko bëgg ki mu bëgg mu bëgg ko moo koy bëgg ki mu bëggul mu bëgg ko du ko bëgg koo bëgg du tax nga bëgg ko day bëgg nga bëgg ko nga bëgg ko su bëggul nga bëgg ko doo ko bëgg. nazaata min kulli rahtin rasahu wa xusta min kulli cheyin milhahu. Seyd Cheikh nee na askan woo dem giir goo dem famille boo dem ñi ca gën yàlla tànn na leen def leen soppee Serigne Babacar Sy. Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na askan woo dem dëkk boo dem quartier boo dem ñi ca gën yàlla tànn na leen def leen soppee Serigne Babacar Sy. nee na ko li ma jaaxal yow bàyyi luñ la dugal mu saf xorom luñ la génnee mu soof luñ la boole mu neex luñ la boolewul mu naqari lan moo la ko may mu ne dara mayu ko li ko mooy Babacar Sy ni mu am yàllaa ko jox ni mu mel yàllaa ko def fi mu yegg yàllaa ko fa yóbbu ni mu toll yàllaa ko def te defewu ko bakkan da ko koo defee ngir teg gi mu teg tànkam ci sunna. maam Cheikh nee na fatancam la soo xam ni aasa bi muy dund ku ko gis-gis yont yàlla Muhammad moom Babacar Sy waaye bi mu faatoo ku ko gis-gis yont yàlla Muhammad moom Babacar Sy dundam teraanga la deewam teraanga la. laaj ko ñu sopp mbay te dem ca rawdu mbay di ziyaare ci mbay danañu gis ci mbay lu ñu gisul ci kenn danañu xam ci mbay lu ñu xamul ci kenn. gis nga coow li rang bi ci buntu sëñ Babacar Sy la te ba addunay tukki rang ba dafay nekk ba addunay tukki rang
rang ba du fa jóg ba addunay tukki gars yi dañuy rang ku bëgg di nga rang dinañ rang ku bañ bàyyi ñu rang ñun dañuy rang pour ziyaare sëñ Babacar rang bi du tas ba addunay tukki ndax ñun xalifa moo faatu ci suñu xol yi moo tax force ñu rangi sëñ Babacar dem ziyaare jikko bu ñu amee soxla rawdu sëñ Babacar la ñu jëm bu ñu amee aajo rawdu sëñ Babacar la ñu jëm bu ñu amee njàqare rawdu sëñ Babacar la ñu jëm bu ñu amee tiis rawdu sëñ Babacar la ñu jëm ndax li ñu bëgg yàlla jox na ko Babacar si te soxla wuñu ko feneen fu dul ci Babacar si moo tax lu ñu soxla dem ci buntu sëñ Babacar mu jox ñu ko loolu sama turandoo Serigne Abdoul Aziz Al Amin moo ko waxoon benn ministre bi mu nee ko dama laa bëgg a defal nangam ak nangam ba yeggal ci ab tabax lu jëmoon ci tabax Serigne Abdou dani ko du ma demander aide du ma tàllal loxo kenn li ma bëgg man Abdou Aziz Babacar si defal na ma ko ba pare soxlaatuma daray kenn waaye ku am Babacar loo amati mu ndaw ku xas mas war ñay ba wàcc ko loo warati day tuuti ku xas mos sëñ Babacar loo mosati du saf xoram ku xas am xalifa soxlaatoo leneen parce que Babacar mooy Babacar lam yashuru maam Cheikh nee na bi mu génnee àdduna moom Serigne Babacar Sy bi ñu koy denc Serigne Cheikh nee na dencuñu ko ci bàmmeel ñu laaj ko fan lañ ko denc mu ne bi mu génnee àdduna ci xoli soppeem yi lañ ko denc lam yashuru bi ayaabihi fi qabrihi al ghaaba man sakana al quluba qalila laa Seyid Cheikh nee na bul jàpp ni Babacar Sy ma nga ca rawdu ba tëdd maam Cheikh nee na déedéet sëñ Babacar ma nga tëdd ci xoli soppeem yi li la koy wax mooy lu soppeem sori sori bu yëgee ak bu yëgul Babacar seen koy wéttali looloo tax maam Cheikh nee na yow mi sopp Serigne Babacar Sy te nee na munoo dem ci waawoon parce que temps mayu la ko Serigne Cheikh nee na toogal fa nga dëkk toogal sa kër defal fatiha defal salaatul fatiha maam Cheikh nee na yéene ko sëñ Babacar aajo joo ca teg ne sëñ Babacar rek le ko nee na jarul ngay daw di ñëw bayni wa baynaka yaa tarixal amjadi ahdun yasirru ala tariqi tajaddudi fala inna aytu fakal xayaalu tazuruni wala in ataytu fa rëgbati fi mashhadi ndax lan mu ni innal basitata fi takasuri ahliha qullun sëñ Cheikh nee na te kat wa inna dahraka awraul masajidi sëñ Cheikh nee na soo demee rawdu sëñ Babacar doo fa fekk olof kese daa fa fekk joolaa séeréer mandenk tukulóor ku dégg olof ak ku déggul olof ñu ni maam Cheikh lu tax xeet yooyu yëpp di daje ci rawdu sëñ Babacar mu ne parce que Babacar Sy daa nekkoon xalifatullahi fil ardi moo tax xeet wu ne sëñ Babacar am na ca soppe xeet wu ne sëñ Babacar am na ca taalibe xeet wu ne sëñ Babacar am na ca njaboot parce que yàlla la wuutu woon ci jaam ñi xol xaaba man sakanal xuluba xalila maam Cheikh ni ndax lu nekk ci xol mënati naa jeex ci xol waa léegi li jiitu ci xol olof moo wax ni da cay të luñ xas denc ci xol dara dootu ko ca jële lu xas jiitu ci xol dara mënatu ko caa jële te Seyid Cheikh nee na xol yi soppeem yi Babacar Sy moo ko logé te xol bu Babacar Sy xas logé leneen xajatu ca moo tax may wax gaa yi ni leen ku xas mos sëñ Babacar loo mosati mu lewet ku xas am sëñ Babacar loo amati mu ndaw ku xas xam sëñ Babacar loo xamati du rëy ku xas jëflanteeg sëñ Babacar koo jëflanteeti du rëy parce que da ngaa jëflanteeg xalifatu ma bayna samaa'i wal ardi diggante ana asamaan ak suuf jamono sëñ Babacar la ko yàlla dénk moo tax Serigne Cheikh ni ko fala asruka jamono bii sa jamono la in amarta fala yura ila mutian bukratan wa asila jamono bii sa jamono la boo diglee yow Babacar Sy topp force boo diglee yow Babacar Sy ànd ci force parce que yaa yilif jamono xam nga boo yilifee jamono da ngay yilifaale ñi dëkk ci biir jamono mu ne ko yow jamono moo la dénk boppam looloo tax keroog ba mu faatoo moom sëñ Babacar tàggewuñu ko ci nit ñi jamono moo ko tàggeel boppam looloo indi saaxa dëhru waa xaraja keroog ba sëñ Babacar faatoo nit ñi ëlee ñu yuuxu mais jamono moo doon yuuxu naan fan laay jëleeti jëmm ju mel ni Babacar Sy pour mu yilif ma fan laay jëleeti jëmm ju mel ni Babacar Sy pour ma déglu ko fan laay jëleeti jëmm ju mel ni Babacar Sy pour mu conditionné ma fekk na booba loola wees na xam nga lu ko leeral alxaaji Abdoul Aziz Dabakh moo toog fii wax ni chaise ba Babacar Sy toogoon maa ngi ko gis ci asamaan si muy flotté ba léegi keneen toogu ci ñu laaj alaaji Abdou lu tax mu ni booba chaise du ko jug toog ci Babacar Sy doo nga ca mën a toog moo tax maam Cheikh nee na mënuñoo xam sëñ Babacar fii ak ñoo ngi wax ak ñoo ngi dund gis nga coow li ngay dégg ci sëñ Babacar xale boo dégg mu ni sëñ Babacar mbay yaa ñu doy ji di la tànqal soppeem yi di gën a bëri nit ji di ko gën a sopp Serigne Cheikh nee na du dara daa mel ni puso boo roof ci géej
génne ko la takk ca puso ba mooy coow li ngay dégg waaye bala ñoo xam Babacar Sy dëgg yàlla dekkal jaam ñi ba ñëpp ni tirim bu keroogee la ñuy xam kan mooy Cheikh Al Khalifa ñu laaj ko lan moo tax mu ne bu yàlla dekkalee jaam ñi ba ñëpp ni tirim yàlla dana décorer benn jaamam boo xam ni musu koo mooy mu ne bu keroogee yàlla dina ni am naa jaam boo xam ni ba ma ko bindee ba miñ ma koy indil musumaa mooy mu ne jaam boobu Cheikh Seydi Aboubacar Sy la moo taxaw fii Tiwaawan moom Babacar Sy ni ba ma fàttalikoo nday joor a càmmoñ ba léegi musumaa mooy